bokki jullit yi fi teew yëpp nuyoo boobu mu ngi jóge ci digal muy Saalum jëm si jullit yi fi teew yëpp ak ñi amoon yéene ñëw te suñu borom dogal ñu ñëw te seen ñëw ak ñi amoon yéene yëpp te suñu borom dogal na ñu yor nañu jëf ci bés bi ñun ñëpp nag sëriñ bi booloo nañu noyoo boobu dana bés bi tey jii nag bésub sant la ndax ki nga xam ne moom bés bi moo digle woon ne nañ ko ci santale boromam cat bi nag ñëw na li ca gën a firndeel mooy ay berne kon sëriñ bi ne na alhamdulilah rabbil alamin liggéey bi ko Xaadimu Rasuul digle defe nañ ko noonu njàngum alxuraan la ñu xëy ak duruus dañu julli tisbaar doora jublu ci teraanga yi nee na nag loolu yi mu ngi ciy sant ñëpp ginnaaw buñ ci santee boromam ñi nga xam ne daa sàkku ñu sant ko ci sunu borom sëriñ bi ne na mu ngi sant ay waajuram di sant lépp di Cheikh Moustapha Bassirou di sant ki nga xam ne nag tey mooy wasila di lépp di Serigne Moussa Nawel di ñaanal Serigne Moustapha mu yàgg si lool te ànd ak wér ak mboolem kuy xalifa ci réew noonu la koy ñaanal Serigne Moussa mi nga xam ne itam mooy yaakaaru teyam ëllëg moo ko koy ñaanal bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom nangu ñaan bi kon ñun ñii da nga xam ne ñun mooy suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira ñoo koy ñaanal loolu itam mu yàgg suñu kanam yàgg bu fekk ànd ak wér ci barkeel Serigne Moussa mi nga xam ne moo la yaakaar Serigne bi nee na mu ngi sant ñun ñëpp di ñu gërëm di leen jaajëfal itam ndax bés bii day bés bu rëy bés bu kawe ci Xaadimu Mustafaa ndax nee na bés bii ci la ko suñu borom defale lépp lu mu bëggoon moo taxoon mu ne bés bii bu ñëwaatee képp ku nekk kaw suuf te nga mën ko naan ko sant yàlla ba ñëpp xam ne mu ngi sant yàlla kon loolu sëriñ bi nee na mu ngi ñu ciy sant bu baax di leen ci gërëm bu baax di leen ci jaajëfal bu baax a baax naka yi daaw lañ ci teewal bi mu ñuy ñaanal dene nañu waajal déwén incha allahu noonu lañ ko defee bi ñu jógee fii daaw ca la ñu nekk ci waajtaayu ren jii suñu borom dogal na nag ak ci ndimbalam moom mi li ñu doon ñaanal wala li sax woon duñ ko ñaanal ci bés bi mel na ni suñu borom war nañu ko bu wér a wér a wér ndax kenn ku ne xam na ne alhamdulilah rabbil alamin ñi nga ñëwee rek moo dàq ñi nga ñëwoon daaw li nga fi def ren it moo dàq moo ëpp li nga fi fan daaw kon loolu lay firndeel ñaan bu nangu kon sëriñ bi ne na sant na ñëpp gërëm na ñëpp jaajëfal na ñëpp muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen muy ñi war na ñëw te yàlla dugal ci ñëw te nekk ca fekk parce que seen xel nekk ci seen xol nekk sëriñ bi ne na ñoom ñëpp boole na lay sant ba ci àgg kuy li nga xam ne moom mu jël guddi gi kon boo wëñee da ngay am ñoo dese te daanaka wax naan boo wëñee rek am ñoo dese kon bu ñu nee sëriñ bi sant na ñëpp rek bàyyiwul kenn bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen bàyyiwul kenn kon ñun ñëpp la sant ñun ñëpp la gërëm ñun ñëpp la jaajëfal ñeneen ñi nañ ci sax tànk rek ndax fii borom bés bi moo ñaanal boromam ne ko na nga defal ñi nga xam ne dañoo sax ci ma liggéeyal lépp lu ñu ko ak lépp lu ñu sàkk ci yow wax dëgg yàlla dina si na daanu bi xidmati wa hablahum maarama sëriñ bi ne na loolu yi ndigal ñu jox la rek nañ sax ci liggéey sëriñ bi ginnaaw boo saxee ci liggéey sëriñ bi loolu boog suñu borom dala koy defal loolu nag suñu borom dala koy defal sëriñ Moussa Sadio mi ne na liggéey baa googu ndigal laa googu te kat nag jàpp naa ne ñun ñii amuñu kenn ku ñuy xool amuñu kenn ku ñuy woy pour moom ñii te ñun ñëpp xam nañ ne noonu rek lay def ak dundam mooy ndigal lekkam mooy dundal mooy ndigal léppam mooy ndigal amul lenn lu dul ndigal saa bu déggee ndigal rek lépp lu mu jàppal lu ne bàyyi na te ne ca ndigal wala ko muy yëngal muy dégluwaat leneen rek kon ginnaaw yàlla dogal nag mooy sunu royuwaay dañuy
fit di suñu laxasaay fit di suñu pas-pas ca xool ci moom ñi ne ko daan rek saa bu tegee ak tànkam bu tegee rek nit ñu teg suñu tànkam mooy tax saa bu toogee rek ñu toog ci wetam kon loolu ay cant yu dénkaane la ak ay cant yu digle nañ ci góorgóorlu bu baax ñun daal sëñ bi amatuñu kenn ku ñuy roy lor lu dul jëfam ji rek ndax jëfinam du lu féete gannaaw def na ci kanam ñu ne ci gannaaw bi ko xool kon loolu amul lenn loo xam ne ñun ci am problème suñu góorgóorloo dox ni muy doxe njëriñ li mu am ci sëriñam ñun ñëpp daañu ko am ci moom te njëriñ nag mooy lépp rek saa bu amee njëriñ jaratu koy bu jëm dara jaratu ngay sàkku di dem loo bëgg rek dalay fekk si kon alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bi ne na sant na ñëpp sant na mag sant na góor sant na jigéen sant na ñëpp bésub cant bésub mbégte la du bésub ñaaxaate du bésub koxibaate du bésub lenn lu dul cant rek cant nag moo ko weesu alhamdulilah rabbil alamin moo ko weesu jërë ngeen jëf moo ko weesu jërë ngeen jëfat kon jërëjëfati nag sëñ Fall noonu na li muy jàpp bu yàlla jëf rek a koy def waaye bu jàpp na jëf jërëjëf rek lay def kon jërë ngeen jëfati diiru ba mu toogee fii toogal sëñ Maama ko léegi saa bu ñëwee fii ñi ko yàlla woon loolu yëpp fekk nañ ko te lu mu ko am nañ ko moom def kon loolu nag man ko fekk jërë ngeen jëf leeral nañu yàlla ne suñu borom tàggatal na ko jàmm tàggatal na ko xol mais ni mu nangoo ne sëriñam na nga leer ñi ñëpp nangu nañ ko noonu képp ku mu joxe ku ne lu mu bokk loolee soo ko am di jëm ko wuti te saa boo solee saw daal wuti ko sëriñ Tuuba daa tax nga dajeeg moom kon alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bi ñu taal bi ñu ngi lay doon cant di la doon jaajëfal di lay ñaanal nga yàgg ci suñu kanam yàgg ku wér yàgg ku fekk ñun dañ lay sàkko dañ koy ci tawal ndax ak kilifa bu mat kilifa ñàkk doxul seen bopp sax ñëw di ko sàkkoo di ko damoo di ko ci tawal rawatina ak yow mi nga xam ne dañ koy jox sa bopp yaakaar ko àdduna ak àllaaxira kon ñu ngi lay daamoo di la sàkkoo di la suturaloo di la ñaanal nga yàgg ci lool ñi ko gi fan nga ñaanal ñun ñëpp di tàmbalee ci sama Mamadou Bachir ba ci tout tànk yi nga xam ne ñoo mujj tudd ci kër gi nga soxla ci xibaar yu bëree bëri ak taalibe yi nga xam ne ak ci mujj jébbalu dem nga ñaanal ñu xibaar yu bëree bëri te lépp loo joxe rek ñu def nii ngay doxee si Moussa Daal boobu lañ ko sotti ñu ko ñun itam ñu koy doxee ñëw rek ndax ñun amuñu kenn ku dul yow yow yaa am si Moussa ñun yow la ñu am kon ñi ngay defal si Moussa ñaanal ñu sotti ñu ay xibaar yu ànd ak taalibe te daamu bañ cee am war bañ cee am te loo bëgg rek ñu defal la ko ci sa kattan ak sa baax ak sa digal tey jëfi waajur ak sa jëf yi nga xam ne sëñ Tuubaa nangu na ko te teg la ci kanam mbooloo loolu ñu ngi koy sàkk ci yow di la ñaanal ma ko yësalaat nga yegg ci lool te ànd ak wér ñi sa yéene wér nañu bopp bi gën ak xel bi ak kattan bi ak am-am bi yàlla bu ci dara gën ginnaaw te suñu borom boole ñu ko ñun ñëpp kon sëriñ bi nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfat ne ne ñu ngi ne ñëpp bu ñu nekkee képp ku am it rek mën nga caa dem ca liggéey ba te ne la itam ñu waajal gàmmu bi ndax ka sëriñ bi ni mu fonk bés bi noonu la fonkoon gàmmu bi mooy bésu ngeen ju liggéey sëriñ bi ne nañ moom rek dañ daan gis bésu gàmmu bu ñëwee bu taalibe yi mawlid mu yëkkati ay teraanga di leen jox ci bés boobu rek lañ ko gisee woon kon sëriñ bi ne na ngeen ko waajal yéen itam fekk ko daal ñu naan gée ñu ànd def ko ni nga xam ne noonu la ko sunna defee kon mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ne ne ñëpp nañu delluwaat ak jàmm kenn bañ ci am benn jafe-jafe te balaa ñu delluwaat fii déwén kenn ku nekk na nga sañ a seere ne yokku nga ci lu wér a wér muy am muy ak wér muy xel mu rafet lépp ci waay sawar ci yokkutee rek sëriñ bi ne na mu ngi ñaan boromam di ko ñaan sëriñ Moussa di ko ñaan Xaadimu Rasuul borom guddi gi suñu borom defal la loolee kon jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen ñëpp ngeen talal seen i loxo mu sant ñu fi wal ñu dellu si jàmm des waat jàmm fekkaat ko rek jàmm rek sëriñ bi mu ngi leen di ñaanal ñun ñëpp ñu doon nit ñu nite ne ma mu ngi ñu ñaanal ñun ñëpp ñu doon nit ku nite nit ñu nite ak nite rek mooy nit jën yi nii ñu dara nite mooy nit ci nite nag moom du def mukk loo xam ne da koy def mbaa ñu ko sëriñ bi ne nag mu ngi koy ñaanal ci boromam di ko ñaanal ci wasila mu def ñu ay nit ñu nite teel nit suñu pas-pas ndax pas-pas mooy def loolu suñu mën tey
jéem ko sakku pas-pas rek la ñu nga mu ngi ñuy ñaanal sëriñ bi di ñu ñaanal suñu borom mu defal ñu ak pas-pas bu kawe ko kon alhamdulilah rabbil alamin loolu rek mooy liggéey bi suñu nit yi am pas-pas luñ ko def dinañ ko def ndax loolu suñu borom def na ko ci moom kon yàlla na néew ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal ndax xaarim rasul ndax képp mooy saa ndax képp sa waaw ala leen wax dëgg xaarim Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV